li ko Sëriñ Tuubaa tontu alhadiya tajzubul murida ila saada addiya ji nga indi déglu li ci suñ borom di fay addiya day xëcc ak murid yóbbu ko ci texe wuluwil maqaamaat da koy xëcc yóbbu ko ci daraja yu kawe wa kasratil maali da koy xëcc yóbbu ko ci da koy indil alal ju bari wa toolul umri day waral aw fanam gudd wa mahabbati naasi day waral nit ñi bëgg ko wa sabxil aqraani day waral mu jiitu ak maasam wa adami ru'yatil malakayni fil qabri day waral bu duggee ci bàmmeel du gis ñaari malaayika yi wa suraatil jawaasi ala siraat day waral bu ñuy jéggi siraat ñi di xabar ñi koy daanu moom mu romb bu gaaw wa an laa yaraa fitnatal xabri bu duggee ci paxum bàmmeel du am fitna buñ demee yowmal xiyaamati kenn du ko xisaab te bu dee tabbi àjjana ca ñuy jëkk a tabbi àjjana ca lay bokk sax yi duñ ko lekk ci paxum bàmmeel ak yeneen i njëriñ ne ko addiya daal ay njëriñam ci yoo xam ne xalima mënu koo bind làmmiñ mënu koo wax lu waral loolu alhadiyatul waahida yuju saahibuhaa bisnay ashara alfan benn addiya danañ ko fay borom fukki junni yoon ak ñaar la gën a bari kenn xamu ko ku dul suñ borom wasalaam